dal leen ak jàmm yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ginnaaw ba nga xamante ni kii di Cheikh Yérim Seck bind na benn livre boo xamante ni kat moom kii di Cheikh Yérim Seck daf cee duural li nga xamante ni mooy ñu bari ci sénégalais yi bokk na ci kii di Cheikh Bara Ndiaye Ousmane Sonko ak Macky Sall ak ñu bëree bari waaye ginnaaw bi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye tey fële ca émission Taku Show bi nga xamante ni ñu ngi koy faral di amal alxames bu jot fële ca Walfa TV mu tontu sévèrement ay tontu yu saf yu dal ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck ginnaaw ba nga xamante ni kat moom Cheikh Yérim Seck dugg na ci ay vie privée jàmbur ba pare nag ni bu kenn dugg ci sama vie privée ñu àndandoo déglu kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye. livre bi ni ma ciy waxee xam naa ne du ma dugg ci fond wu livre bi carrément. waaye dinaa ñëw ci muxaddima bi mooy maanaam jëmmi livre bi nii rek li mu présenté woo ak li ci nekk ci li ma ci jot a seet. dinaa ko may nag lenn loo xam ne ñaan na ko donte moom mayewu ko. moom mayewu ko ba noppi di ko ñaan. mooy wax na ne bu ko kenn saaga bu kenn dugg ci vie privée nañ ko tontu rek ci xam-xam. d'accord moom nag dugg na ci vie privée jàmbur yi daanaka saaga na ay jàmbur. mais comme moom gàtt na xel ba li mayewul dañ koy ñaan. waaw dinaa ko may du ma ko saaga. du ma ko dugg ci benn vie privée mu koy naqari. waaw incha allah respect bi mu am dinaa ko ko jox. tey dinaa ko tontu ci li ma jàpp ne. débat xam-xam la. d'accord bi njëkk mooy téere bi. maanaam bu ma la doon wax première téere bi Yérim Seck njëkk a def. mooy nekk ci ligne de mienne di bindu téere. nekk ci ligne de mienne di bindu téere. ligne de mienne. waaw di bindu téere. waaw maanaam di seetu ba noppi seetu bi ñaar. ay daw première erreur rek Yérim foofu la daal. looloo tax Yérim dugg ci affaire yooyu. waaw moo tax téere bi. ndam yi dafa bari. ak bàkku yi fekk defoo dara. voilà parce que nag ligne de mienne. maanaam waaw boo nekkee ci ligne de mienne la da ngaa war a seetu gi daal. seetu daa war a bàyyi ba noppi. seetu ko ba tari wax doog a dugg ci téere bi. parce que da jaawale ay data di jaawale géejawaay ak Qatar maanaam lu bari def yoo xam ne wóor na ma ne rek maanaam bu nekkul Yérim journaliste. maanaam nga xam ne du Yérim ñi seetu. waaw li ñuy wax jëmboo ji. moom la ko kii di wax pël yi. dina wax leneen lu ëpp li mu wax. loolu benn problème la Yérim noonu yor. ñaareel bi ci des mooy. waaw. Yérim dafa juutal livre bi. waaw maanaam li waroon a nekk genn ci livre bi. dafa nekk bopp. li war a nekk bopp nekk genn. waaw boo ubbee livre bi li nga njëkk a gis mooy dafa tudd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggal ko sàbbaal ko daal di kaa kay kaasal. ci ñi ko doon caricature. loolu nag maa ngi lay ci sant. waaye li waral livre bi mooy. téléphone yi soxnaam lañ sàcc. téléphone bu soxnaam lañ sàcc. mu naqari ko mu jóg di bind. ma ne nag. waaw loolu waral livre bi de. ñoo sàcc téléphone yi jabaram mu révolté mu di bind. maa ngi ñëw. li waral livre bi mooy. waaw jabaram lañ sàcc ay téléphone am. mu metti ko muy bind daal ci maasaaleel kaasal yonent bi. ma yëg ne nag man Yérim. jabaram ko gënoon a ñor yonent bi. parce que xas na yonent bi 2015 ba tey. waaw jaralu ko bind. waaw. ñu sàcc sa téléphone jabar nga xëy di bind. moo tax ma ne livre bi jóotu na parce que yonent bi. jóotu wan yonent bi moo waroon a. yonent bi moo waroon a. am sensu ñu koy bindal. waaw astu jonn bénéficié wu ci ñu tudd ko ci. waaw waaye yonent bi moo barkeelu ci barke astu jonn moom. te xalima kii parce que ci astu jonn lañ doon bind. waaw yonent bi amaale sens. ñam ci catu pilim. ñam ci catu pilim mu Yérim. pour kaasaale ko nga xam ne maanaam bi ñu jëlee ci téléphone soxnaam moom. amul xaar daf ko révolté. bi ñu xasee yonent bi mën na xaar depuis 2015. kon nag maa ngi lay wax ne juutal nga yëf yi. waaw maanaam man may dem Touba. dem ci sëñ Muntaxa jóge fa jaar ci Sanjoogu. bokkut ak ma dem ci Sanjoogu. xaaral bokkut ak ma dem ci Sanjoogu. jaar ci sëñ Muntaxa. maanaam ñaari wàccuwaay yooyu mi ngi mel ne ma jëm si géejawaay. wala boog ma ñëw ci yow. waaw ma ñëw dugg géejawaay. da nga tax maa jóg. bokkut ak ma dem ci biti. jaar ci yow. Yérim nag ci soxnaam la jëmoon. maanaam daal di ci yonent bi barkeelu ci. ma koy wax ne bu ëllëgee. na la yonent bi tax a jóg kuy barkeelu doo ko barkeelu. waaye yonent bi kenn du ko ñambaas. yonent bi sër la. loolu gis naa ko ci sa téere. ñaareel bi ci des mooy li ko tax a bind. mooy soxnaam lañ ko wax ne. dafa sàcc dañ ko sàcc looloo ko révolté moom moo ko bind. dañoo sàcc téléphone yi soxnaam. ma di ko wax ne Yérim nit boo fekkee yàlla dafa dogal nga nekk mag. booy dund ci réew. da ngay sori li ñuy wax égoïste. loolu dafa bokkul ci jikko yi ñuy naw ci nit. égoïste waaw. Yérim bi muy génn géewu politique bi. géewu ëttu public bi. daf ne moom doomam lay yari.
moo tax muy dem bi muy ñëwaat nee na jabaram lañ sàcc moo tax mu ñëw kon dafa mel ni Yérim moom problème mu doomam problème mu jabaram lu jafe-jafe am Sénégal lu mu rëy tant que laalul doomam laalul jabaram jërël bu ko wax kon nag ma la laaj Yérim yow ban wàccuwaay la xool Sénégal la Sénégal yi am ci sa biir xol te loolu feeñ na ci saa boo jotee ak yoon ñu ne xëy na ay projet la xëy na mbirum économie la xëy na ay suuf la xëy na nangam suñ demee dañuy fekk mbirum principe rek moo la jotee leen askan moo la jotee leen Sénégal ñaari yoon kon loolu day wane ne sa jëmm moo la ñor ci réew mi rëy sa jëmm sa doom sa jabar loolu nag égoïste lay nuru di ngay dem bi nga nee damay yari sama doom parce que dama bëgg a génn ci voie publique pour yar sama doom laa la waxoon bu ñu waxaati loolu ñun waa Sénégal mënuñu fee am Youssou Ndour mu yar muy nekk li mu doon ba noppi yar Birane Ndour ba mu doon ko ñu am El Hadj Ndiaye mu doon li mu doon ba am doomam jooju Ndiaye Abou Ndiaye am Sidi Lamine mu doon li mu doon ba defar Cheikh Niass Wally sax Thione Seck defar ko te teewul muy waykat nga yow amoo fi télé amoo fi journal amoo fi rajo amoo fi bureau buñ xam nga ne télé fi nga ne da ngay bàyyi public bi pour mën a yar doom ñun Sénégal kon ñun yow doo am fort waxoon naa la ko keroog ba ngay bàyyi ñëwaat gii nga ñëwaat ngir sa téléphone yi jabar nag dafay wane ne doo nit koo xam ne Sénégal jaral na la dara waaye yow sa jabar ak sa doom ak sa principe bopp rek moom moo la yëngal bi ci des mooy li téléphone yooyu nag naa ci taxaw wax na ne téléphone yi dafa am document yu ñu yaakaaroon ne ma nga ca noonu nag dañoo bokk ci bàyyi caaya yi nga xam ne liiru ñuy livre liiru ñuy journal waaye dañuy déggandeem téléphone yooyu nag Yérim maa ngi àbb may Ngoné Fall di la wax Yérim baasi na boo ca waaw Yérim waaw baasi na boo téléphone ba dem na waaye lu mu yóbbaale ba tax ngay daw di njëkkanti waaw loolu nag dañ koy déggandeem ñun bàyyi caaya yi nga xam ne bokkuñu ci waa public bi noonu waaye daal Yérim baa téléphone bay noonu yóbbaale ay document rek la waaw baa daawoo ci sinap lii dem yàlla wax nga dëgg téléphone dama ko ne baa daawoo ci sinap loolu daal laa ko wax booy noo ko doxalee daa am ay dégg ñun comme ñun ay bàyyi caaya lañ rek dañuy déggandeem maa ko ci soroxal noonu waaw li ci des mooy livre bi dafa présenté livre bi daal ne maa ngi leen di indil enquête bu fort boo xam ne passé na sax enquête u gendarmerie loolu waaw maanaam passé na sax enquête journaliste jege lool ak enquête yoo xam ne gendarmerie koy def ñu ne ko lax lan mu ne ngeen xamal Sénégalais yi lépp lu bees loo xam ne xamuñ ko woon livre bi nag maa ngi def Yérim Seck ak képp ku ko lire lenn loo xam ne Yérim Seck jëlewu ko ci télé baa ci rajo maanaam loo xam ne bi ko Yérim Seck di wax Sénégalais yi xamuñ ko woon moom amul ci livre bi man nag damaa jàpp ne siège gi mu nekkoon di gis lu bees tax mu jàppoon ne lu bees loolu bi nga koy def ci téere bi waaye maa ngi lay yëgal ne lu bees ñëwul ci sa téere bi waaw loolu dinaa ko wax leneen li des mooy gis naa ko mu ne sàcc yi sàcc téléphone bi waroon nañ koo may présomption d'innocence mooy xam ne nit ku yeewu la yeewute googu ngay ñaan sàcc yi ñu may la ko mënoon nga ñu koo may ñun Sénégalais yi ci nga xam ne ñun tamit yeewu nañ ba booy jaay sa prime baa nga ñuy nax nga naxee ñu lu xóot quoi baalu ndaw li parce que fi ma ko mën a teg mooy man Yérim ni muy jaayee ne dafa yeewu dafa am réseau dafa muus jàppoon naa ne buy wax ci man maanaam dina wax un peu loo xam ne dina wóor na lii enquête na ko waaye moom li mu wax ci man maanaam mooy loo xam ne ku may xool ci télé sax su la neexee nga xalaat ko ci man moom waxul lim xam ci man mais lim xalaat ci man la wax voilà loolu nag dafa wane ne Yérim maanaam ku yàpp Sénégalais yi la parce que wax na ci biir livre bi ne Qatar ak Guédiawaye ñoo tolloo Guédiawaye dem ma ngay ndax xam nga Qatar lan lay tolloo Qatar aéroport Qatar mu ëpp ñetti yoon Guédiawaye aéroport Qatar rek 36 mètres carrés livre bi c'est maanaam mu ëpp foofu ñetti yoon Guédiawaye ëpp ñetti yoon Guédiawaye 36 kilomètres la Guédiawaye aéroport Qatar te Guédiawaye 13 kilomètres carrés te loolu moom du faute de frappe du njuumte maanaam du faute de frappe du ñàkk a xam la waaw Yérim nag day bëri wax mais carrière bee gàtt waaw Louga la juddoo fa la amee bac moom mu niru si nii ñoo doon jàng mu niru si bu fekkee ma ci boole bi mu fa jógee ñi njëkk a dem Gaston Berger ay années 90 91 ci la bokk bi mu fi jógee journaliste ngii muy wër di coow jàngu ko amu ci diplôme fii la jógee woon dem Guinée doon fa def stage ci cabinet avocat
Guinée wala dajeeg ancien ministre affaires étrangères bu Guinée doomam ju jigéen. waaw Yirim kooku la takk soxna. kooku moo ko yóbbu France. su dul woon kooku Yirim du ñam galas gi. kooku ko yóbbu France. dafa xëy moo ko yóbbu France ba mu fa nekkee. waaw mu jógee France ñibbi si waat Sénégal en 2011. maanaam Yirim bu ma ko doon gàttal. waaw Louga la judd Sénégal la juddoo. waaw ñu takke ko Guinée. mu sëyi France tas ñibbi si ci réew mi. moo tax mënut a xam lu xew Qatar. xam-xam bee gàtt. waaye di la wax ne nag damaa defoon ne sama nawle nga ci xam-xam. waaw mais bi ma liiree livre bi yëg naa ne matuma taalibe man. parce que man samay donga yi may jàngal. boo ci bett matuma taalibe parce que samay donga man duñ jaawale lii. lii muy jaawale nii di ko juum ba koy bind ci téere. waaw di ko préfacé ba koy génnee. waaw sama donga man bi gën a ndaw. waaw soo demee laaj ko ne ko ci mbirum Iran ak Iran wala nga laaj ko lenn loo xam ne nii saqaafa la. maanaam ci li ñuy wax géographie nationale wala culture. ci àdduna bi. nga laaj ko ci soo ko laajee ñoom dinañ juum ci lépp. ba mu des di jaawale Qatar ak Guédiawaye. Qatar ak Guédiawaye. beneen bi ci des mooy Yirim wax na ne man. waaw ab góorgóorlu laa boo xam ne. waaw man damay débrouiller. bu ma xëyee lu ma lekk laay wut di ko naan. sant naa la nag parce que man. xool nga ma xam man lan lay liggéeyee. man débrouiller laay liggéeyee. waaw day débrouiller. waaye moom àggagul ci moom ñu mën a xam moom lan lay liggéeyee moom Yirim Seck. xamoo lu muy liggéey. Yirim mooy koo xam ne mi ngi ci 53 ans ci ren. dundam gépp juróom benni at juróom-ñaari at la ci mës a liggéey. juróom-ñaari at nga mën a laaj nit fu Yirim di liggéeyee mu wax la ko. yeneen yëpp travail noir la. maay conseil diw maay bindal diw maay làppatu fii. waa amul nit nga ne ko fii la Yirim di xëy mu ne la fii lay xëy. kenn mënu lu ko wax. nit nag bu fekkee 53 ans nga dund. waaw te 6 ans nga mës a liggéey bu fixe. waaw kooku nag bu sa dund bëree bur bi yaa ko teg sa bopp. parce que man bu mu néew ne man débrouiller laay def waaye moom kenn xamagul lu muy def. lii nag dafa am lu ma jàngal mooy 2004. waaw wala ba Idrissa Seck def déclaration politique générale am. waaw daf ne woon dinaa dimbali góorgóorlu. muy ñuy débrouiller comme man. waaw waaye dinaa xeex njublang. waaw muy entre njublang ak góorgóorlu. waaw yi dafa mel ne nag Idrissa xeexam boobu mu waxoon ca assemblée nationale ba. waaw daf ko gañewul. parce que ba tey rek njublangkat bi mi ngi jéem a xeeb góorgóorlukat bi di ko xas. voilà loolu laa ci gis. d'accord beneen bi ci des mooy. waaw wax na ne man Macky Sall moo ma créé. waaw ma di ko yëgal ne. bi nga ma ko waxee nee naa ci naka. waaw Macky Sall créé wu ma. mais mën ngaa juum parce que xamul lu ma créé. man doomi révolution la. révolution ci naka. révolution boo xamante ne. waaw Sénégal moo ko def. Sénégal waaw sénégalais yi. ci ñetti at yi ñoo jékki-jékki rek bëggandoo dëkk. jékki-jékki rek seexloondoo fen. jékki-jékki rek ñii noonu ay politiciens yoo xam ne buñ na laa waaw tey bu subaa ñu ne déet. waaw maanaam fonkuñu seen kàddu fonkuñu seen i wax. révolution boobu moo tax sénégalais yi jékki-jékki xeeb bépp politicien bu leen di fen ak di leen nga xam ne politicien bu njëkk boo mësaan gis ab sëriñ ba as gor ñaata ngay jar ma jënd la loolu xalaat. sénégalais yi jékki-jékki jóge ci dimension bu kenn mënatu leen jënd. waaw révolution boobu moo fekk benn Senghor boo xamante ne amul xëy. waaw dañ ko dàq fi muy liggéey. waaw ñu jël ko di ko yëkkati di ko song di ànd ak moom ba tey. waaw Sénégal gii kuy bindu livre di ko ci bind. waaw kuy def émission da nga ko tudd. waaw koo éviter wax ak moom. président sax bu ko géwoon di tàgg dana ko ne ñii daam ko lu guddi. fa il faut ñu tudd ko ci. waaw maanaam nit du wax te waxul ci kooku. waaw te loolu kat kooku defalu ko boppam. waaw ay mbokkam defaluñ ko révolution bi sénégalais yi révolutionnaire la tollool. sénégalais yi def ko. mu dem ba mu nekk mu wax ci benn télé français. mu nekk débat partout dans le monde partout Afrique. waaw dem na ba nga xamante ne mooy héros ci Afrique tey doomu Afrique boo gis. mi ngi tudd doomu Sénégal boobu. waaw révolution boobu nag. waaw moo ma jur man. révolution boobu moo toog bala 15. waaw ñu ne weer bi dafa sori ñu dajale 333 millions ci benn ngoon. joxuñu ko ci jàkka joxuñu ko ci jumaa ñu jox ko benn leader politique pour mu dem def ay activité politique am. Yirim yàgg nga Sénégal mosoo gis loolu gis nga li def loolu nag. waaw moo ma fi indi. gis nga ni ma fi indee maa ngi ñu bari. waaw noonu la fi jëlee ñu mel na yow. ak ñu bari. malheureusement nag. yéen xamoo leen ne jóge ngeen fi. xamuñu ko waaw ñoom yéen Sénégalais nag boo bëggee wax ak ñoom il faut nga nangu. soppiku gi Sénégal soppiku. waaw soo ko nanguwul rek sa mbind ci ndox mi lay jëm maanaam livre 1 heure de temps lay doon da nga koy wax léegi. waaw ñu décortiquer ko léegi sànni ko ci bari. mooy comme ni la Moustapha Diop sa naaw journaliste def. waaw loolu benn kii la kii la boo xamante ne kii naa ko. su fekkee xat na ci tamit. waaw wax ci waa kër Ousmane Sonko. waaw ci ay wax yoo xamante ne mënoon bëgg naa cee ñëw. ñëwal des na tuuti. waaw waaw des na tuuti. parce que buuxal
parce que dafa wax ne Ousmane Sonko waaw ay saagakat ñoo ko wër waaw ma di ko wax ne Yérim en tant que analyse politique waaw balaa wax ne parti sàngam ay saagakat lañ waaw war na ko analyser ba teg ko ci xam-xam waaye Ousmane Sonko buñ ne la woon Bassirou Diomaye ndax day saaga wala El Malick Ndiaye wala ñi ko wër nga xam leen ak Pastef maanaam kenn ci ñoom ndax dina saaga di nga xam ne ñoom saaga wuñ kon donc lan nga mën a sukkandiku ci matériel ba ne Pastef dañuy saaga naka ngay def parti boo xam ne bi mu mënta gagné Casamance Asalem Néma maanaam Sonko fi muy watee ak yaayam di fa watee ay rakam di fa watee bi ko Sonko di perte lay gagné Canada muy gox bi gën a intelligent ci àdduna nga xam ne muy dëkku xam-xam sénégalais yi fa nekk 2017 Sonko dafa perte bureau bi mu watee perte quartier bi mu dëkk perte Casamance gagné Canada kon vote intelligent boobu nga xam ne bi kenn tànnul Sonko ñoom ñoo ko jëkk a tànn woteel ko lan moo tax nangu woon ne parti xam-xam la ba noppi bëgg a indiwaat ne parti saaga la bi mu paree ci asalem ne bi mu paree ci Canada Arabie Saoudite nga xam ne ñooy ñeneen ñi intellectuel arabe yi nga xam ne ñoom ci maandu ak transparence yooyu ci la ñuy dox ndax yonent yàlla Muhammad mooy seen référence ñooñu la waabalewaat kon jàpp naa ne ba noonu nga ko wooyee parti way maandu yi ak parti intellectuel yi balaa nga ko tuddee parti saagakat yi analyse politique noonu la koy defee mais doo ñëw ci rajo bi rek toog naa ñii dañuy saagawaate parce que amul ku ñuy identifier ci Pastef kuy saaga loolu benn la ñaareel bi ci des mooy Yérim ci histoire bi mu takkal Sonko kooku dinaa ko wax ne ko nag man xam naa damay ragal sa prime dugal la ci ñoom Gaston Maspero waaw wala Gaston Maspero waaw mooy kan wala Henri Bestet moom xam na leen xam naa dina leen xam comme moom bind la wala ma tuddal ko Champollion Fisac Champollion ay archéologue lañ saa njóobu Yérim xam comme moom daf ne bindkat la ay bindkat yoo xam ne boo gisee ma tuddal ko ñii mooy ñoom Champollion Fisac ñooñu ñi nga xam ne mooy magi Jean-François Champollion mi nga xam ne bi Napoléon di dem Égypte ñoo àndoon nag moom bokkoon ci archéologue yi nga xam ne ñoo doon mën a lire mbindu Égypte pour toxal ko ci ay chiffres pour andi ko ñooñu ñooy ñi nga xam ne des nañ ci àdduna bi ñëpp di xam leen depuis ay siècle ñu leen tudd waaye ñu xam ne maanaam ay fenkat lañ yoo xam ne ci seen pilim lañ daan jaare fen yi loolu moo leen desal ci àdduna muy ñoo xam ne dañuy falsifier histoire boo déggee ñu naan Cheikh Anta Diop daf leen a dajji dafa dajji ay borom xam-xam mooy ñii ñan lañ ci ñi gën a siiw ci falsificateur histoire yi nekkoon ci àdduna nga xam ne dëgg yi ñuy jàkkaar lool pare wuñ ko bind ko ci seen pilim Yérim dafay gis dëgg ba noppi di bind pilim rakk la ci ñooñu dafay bokk ci ñii ci histoire damaa ragal nag pression du bëgg doo dundee ak pression bëgg àdduna jural la nga dem ba histoire di nettali ëllëg boole la ci ñoom Gaston Maspero mi waaw loolu nag laa la ragal parce que lii nga bind ci Ousmane Sonko yow yaa ngi xam ne bi nga koy bind xam nga ne lii du dëgg te xam nga ne nit ñi dinañ ko weddi mais li ma ci amal beneen affaire boo xam ne dinaa la ko andil mooy yàlla baax na ba ñun xam nañ Macky Sall bien avant nga ñu koy présenté parce que mënuñu nangu Macky Sall moo xam ne kilifa bu yaanaa maar ci oto la toog di waxtaan ak moroomam ci affaire passeport visa ñu indi vidéo boobu ci waa APR ñu exploité ko ba tëj ko ñu indi vidéo boo xam ne Simon moom lañ vidéo muy wax ci passeport nga exploité vidéo boobu ba tëj ñu indil la vite audio WhatsApp boo xam ne ami kool yi donc moo nekk ca jeeg di wax naan Macky ab saay-saay la audio boobu dañ ko exploité ci procureur nga jël ami kool yi tëj Ousmane Sonko nekk sa adversaire politique jàng am mbag def concours ba nekk fi mu nekk nga jël ko man koo ama moom ay divergence ci politique xëy dàq ko rajee ko sànni ko fële mu nekk ko sëmor moo ki doomam amoo yëg-yëg ci ne li ngay def jaadu Macky Sall moomu nag moo ñoo gëmloo ne dina am waxuma la Sonko waxuma la Khalifa Sall waxuma la Barth waaye Macky du am aw lu toll ne dee wee ci adversaire politique am ko bàyyi muy jàll loolu kooku Abdoulaye Wade la tudd mooy républicain bu mag ba avocat ba homme de droit ba nga xam ne jekk woon na Macky Sall tëju ko ba tey mu nekk président waaye Macky Sall du baal am noonam Yérim Seck Macky Sall mii nga ñu présenté ci sa livre bi xam nañ ko laata nga ñu koy wax loolu laa la ci bëggoon naa di d'accord waaw jërëjëf Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara waxtaan jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme ñoo ko dégg noo muy Cheikh Bara Ndiaye
tontu yi nga xamante ni tontu na ko kii di Cheikh Yérim Seck ginnaaw ba nga xamante ni kat moom Cheikh Yérim Seck dafa génn benn livre comme niñ ko waxoon ci tàmbaliment bi livre bi nag dafa mel ni sénégalais yi kenn ku ci nekk war ngaa dem boo amee PDF bi nga xool ko ba xam sax yow ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck tuumaalu la ci li nga xamante ni moom mooy livre bi ndax kat bari na lool ay sénégalais yoo xamante ni tuumal na leen ci ndax bu ñu xoolee kat bàyyiwul kenn dale ko ci Ousmane Sonko waaye capitaine Touré ba ci Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ñoo xamante ni kat moom kii di Cheikh Yérim Seck tuumaal na leen waxal leen ay wax yoo xamante ni ñoom jàpp na ni loolee ay wax la yoo xamante ni nekkul dëgg mu dal di koy bind ci livre bi ginnaaw ba nga xamante ni moom Cheikh Yérim Seck kat dafa waxoon ni léegi day làqatu ci ruxam yar li nga xamante ni mooy njabootam dal di sori li nga xamante ni mooy public bi loolee mu ngi ko waxe woon nag ginnaaw bi nga xamante ni dañoo tuumaloon kii di doomam ci mbiri viol waaye bu kenn fàtte ni moom Cheikh Yérim Seck mii lu ko jiitu moom Cheikh Yérim Seck tuumaaloon nañ ko ci lu demee niki noona ay mbiri viol waaye nag mu tudd ci livre bi ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ba am ay wax yu bari yum ko ci yàq xamal ko ni que sax waroo wax yow Cheikh Bara Ndiaye loolu nag xañ na li tax mu wax ko mooy ñàkk jàng gi ñàkk jàng lii di nasaraan waaye Cheikh Bara Ndiaye liñ naan làmmiñ du lekk moroom te ñorul moom Cheikh Bara Ndiaye tontu na ko ay tontu yoo xamante ne yu sévère la xamal na ko lool ni ko yow Cheikh Yérim Seck da ngaa égoïste ndax kat dafa mel ni sa famille ak sa intérêt bopp rek moo la ñor ndax kat yow Cheikh Yérim Seck dañoo laaloon sa doom nga ni damay dem yari sama njaboot bàyyi tey sa soxna ñu dal di sàcc téléphone am nga bind ab livre moom Cheikh Bara Ndiaye indi ci révélation bu yaatu xam le ni kat Cheikh Yérim Seck ndekete li tax mu bind livre am bii mooy dañoo sàcc téléphone soxnaam lu jiitu loolu nag Cheikh Bara Ndiaye xamal na ko ni que yow sa livre bi kat doonu saf ndax yow da ngaa nekk ci lin demeel dal di bind ab livre xañ na kat dafa mel ni bànneex bu ëpp moo la jàpp kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye la muy xamle bu baax itam ni Cheikh Yérim Seck kat mu ngi wax ni téléphone yi soxnaam soo suñu sàcc dafa am ay document yu ci nekk Cheikh Bara Ndiaye di ko xamal bu baax ni ko Cheikh Yérim Seck mbaadu dal di koy posé question mbaadu da ngaa sinap ci téléphone yooyu di bañ nit ñi gis ko comme da ngaa ne woon ci lin demeen yaag sa soxna su bees si Cheikh Bara Ndiaye posé ko question ni ko mbaadu Cheikh Yérim Seck da nga caa sinap mu nekk question boo xamante ni kat moom Yérim moom moo koy tontu wala Sénégalais yi mu nekk jàng bu am solo buñ ci daal wala tontu yoo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye tontu na ko Cheikh Yérim Seck ginnaaw ba mu ko tuumalee ci li nga xamante ni mooy livre am boobu mu bind tam génn fan yi ñu génn jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221